من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين أما بعد فهذا اليوم يوم العيد لكل مؤمن مسلم محسن سعيد فاشكروا الله تبارك وتعالى فيه على كونه سرورا للنبي ولمن يقتفيه صلى وسلم وبارك عليه الله في آله وصحبه وكل من تلاه وأوصيكم فيه وبعده بملازمة ما اغتير لكم من الأخلاق والعقائد والأقوال والأفعال لوجه الله. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yi ñi bokkal lislaam ji ñépp ak fu ñu mën a ne rawatina mbokki jullit yi nekkal ci réew mi yépp ñi ngi leen di nuyu ci turu alxalifatul aam li taifati al muridiya muy sëriñ cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke ayyadahu llaahu wa nasarahu wa atamma jami'a masaari mi ngi leen di nuyu mi ngi jokk bokk lislaam gi ci ñépp mi ngi téye bokk gi bu baax gi nga xam ne moo ko yeew ak diggante mu bokk jullitam yépp ak kilifa yi tariixa yépp di ko yeesal di yeesalit li ko lëkkale ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ bi mi liggéeyal sëriñ bi ci diine ji liggéeyal ko nam ko bëggee rek yàlla na nu yàlla tawféexal nag ni ko sëñ bëggee ñu nekk ci way ci ndigalam te demuy ay tereem la ndax loola rek sunnaam loolu moo indi tabaski gi it ñuy dundal sunna suñ maam Ibrahima ndax suñ maam Ibrahima yàlla daf koo nattoon natt bu jafe yàlla may ko mu def ko te moom yàlla da ko def muy ak xaritam mbir mu ne xarit daf cay am Ibrahima xalilullahi loolu coobare yàlla la xaritu yàlla da koo xëy rek nomee ko loolu bi yonent bi ñëwee mu ne ko na nga topp sunnaam moom nag lim defoon waaye nag lu jafe la falamma balaga maahu sa'ya qaala yaa bunayya bi ko yàlla mayee doom falamma balaga maahu sa'ya qaala yaa bunayya inni araa fil manaami anni adbahuka fanzur maadha tara qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajiduni inshaa allahu min as-saabiriin falamma aslama wa tallahu lil jabiin wa naadaynaahu ay yaa ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya inna kazaalika najzil muhsiniin inna haadha lahuwa al-balaa'u al-mubiin wa fadaynaahu bi dibhin aziim loolu mooy solos bis bi bi Ibrahima demee ba ni ko alxuraan nettalee doom ji màgg na ba tàmbalee mën a dox ànd ak moom borom xam-xam yi firi alxuraan nag nee nañ booba mi ngi toll ci juróom-ñaari at ñenn ñi ne mi ngi toll ci fukki at ak ñett mu ne ko dama gént ma di la rendi may xool ba xam loolu ci sa xalaat mu ne ko li la yàlla digal ci man def ko ndax am na kersa ci doom ji am na kersa ci moom waaye muy nattu rek mu ne ko nag li la yàlla digal insha allah da nga ma fekk ma doon ab muñkat fa lamma aslama bañ wommatoo nag ci ndigalul yàlla ay istaslama wa qadaa aarub jéegi tëdd ci suuf
mu jël paaka bi daal di koy teg ci boli gi ca Minan waaye sun borom wax sidna Jibril na ko bu paaka bi laal boli gi mu daal di koy moom mi ngi jàpp ne mi ngi rendi doom ji nekk yàlla jëlee na am xaaf mu mag jote ko ci àjjana mu rendi ba noppi rek gis doom ji taxaw ci gannaaw moo tax yàlla ne ko la nga doon wax dëggal nga sa gént nga jëfe nga ko naka noonu nag noonu lay fay inaa kasaalika najzil muhsiniin mooy naka noonu nag képp ku am kóoluti ci man tey rafetal noonu laa lay fayee te duma la wor inna hada lahuwa al-balaa'ul mubiin lii nag mooy ixtibaar bi gën a wér examen bi gën a wér moom laa doon def sama diggante ak yow waaye matal nga ko mu daal koy jot kon nag bis bi bis bu màgg la ndax loo li ko andi boo ko seetee xam ne lu rëy la ba mu fëkkee rek ba doom ji moom da koo daal di wax muy Ismaahila ci li ñenn ñi wax ñenn ñi dañ ko bëgg a jiiñ ne mooy Isaaxa ay werante li ci am mu ne ko usdud ribaati li alla altariba wasrif basaraka anni mu ne ko yeewal bu baax ba bu ma yëngutu loolu la ko doom ji digal te it fexeel ba bul ma xool ndax kon nag ma yërëm yàlla daal di doom ji daal tëdd mu def ko nam ko war a def yàlla laa leen di fayee nag daraja ji saa bu agsee ñu fàttaliku leen seen daraja ci yàlla di gën a yokk xamee nañ ci it ci lii ne ndeke diisoo baax na ndax bi muy diisoog doom ji naan ko fanzur maza tara xoolal ba xam looy gis ci li ma yàlla digal daa mel kuy diisoog moom sunna si diisoo la bëggoon a andi ndax xamee nañ ci ne ndeke suñ maam waaye diisoo wutoo nag moom ngir jël maanaam daa bëggoon a xam luy xalaatam rek waaye diisoo wut ak moom ngir jiima li ko yàlla def mu jiim koo dindi déedéet waaye nag walakin li ya'lama ma hindahu fa yusabbita qalbahu wa yuwattina nafsahu ala sabri daa bëggoon a xam li doom ji fi mu ne rek ba mu xolam mën a dëgër mu mën a muñ waaye bi mu ko waxee noonu ne ko defal li la yàlla digal mu daal di rombale paaka bi waaye falam tamna shay'an bi maanihin wa amarral sikkiina ala halqihi falam ta'mal shay'an bi maanihin min al-qudrati al-ilahiyya yàlla dimbali na ko nag ba paaka munta dagg dara sunna diisoo googu ma doon wax nag léegi ndeke xamee nañ ci ne suñ maam Ibrahima sunna diisoo la bëggoon a def ci doom ji moo tax muy diisoo moom bi mu diisoo moom mu daal koy wax ne ko wéel ci li la yàlla digal ñu xamee ci ne ndeke aadama bu diisoo woon ak malaaka yi kon ba ko yàlla ne bul jegee garab gi du ko jege law kaana saawara aadamu almalaikata fi sajarati lama akalaha loolu borom xam yi dalloo ci loolu kon nag bis la bu màgg ndax fan yi ci alxuraan da ko tudd ay yoon wal yazkurillah fi xurujihi min bayti mu ñëw ba tax ñu bëgg saa booy génn sa kër ci bis bi nga wax allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila di tudd allahu akbar fii ilimaan ji ñëw ndax yàlla dafa am ñaari bis yu mu tudde fan yi ñu toll ayyaamun maalumaat tudde na ko mooy fan yi tabaski gi ayyaamun mahdudaat tudde na ko mooy fan yi minan nga xam ne bisub tabaski lay tàmbali ba ak ñetti fan yi ci topp maanaam bu ñu tabaski ba ci suba sa lay tàmbali moom ayyaamul mahdudaat ayyaamul maalumaat nag bisub tabaski lay tàmbali loolu moo leen wëttale ñu bëgg nag bu agsee saa bu julli gi jàllee ba ci àgg ci tisbaaru bisu ñeenteel ba saa boo sëlmali nga wax allahu akbar yetti yoon ilimaan ju ci jàkk ju ne ci jàkka ju ne mu wax ko bu ko xawee fàtte it fee génn gu jàkka ja mën na ko wax ku julli ba noppi it bala ngaa feek ñu àgg ci tisbaaru bisu ñeenteel ba boo ko fàttali koo war nga ko wax ndax bis bi day bu mag bu ko defee it ku fi jógee it boo ma ne rendeel sa bopp moo gën a def boog sunna boo ko mënut nga inaabatu wutal nit mu rendil la waaye wa sabhuha bi yadihi moo gën tabaski am na solo ba nga xam ne bu nit jàppoon na tabaski farfaatu ci diggante bi danañ laat ndoona yee ba xam ndax da ngeen wéyal tabaski mu am déet walil waarisi infaaduha bu boobaa ndoona li mën naa wéyal ne li bàyyam jàppoon ci jàpp ne dana tabaski man danaa ko wéyal
bu tabaski lan nga ci sañ mooy boo lekk ak saraxe ak joxe te yàlla tax wa jamhu aklin wa sadaqatin wa i'taayin ay ihdaayin yett yooyu nga ci sañ waaye nag mu ni xal bayhu dara lu bokk ci tabaski sañoo koo jaay même ki lay defaral xar mi sax sañoo koo fay ci yàpp mi loolu ñu bari xamuñ ko bu ko mën nga koo fay ci leneen ci xaalis waaye ne ko defaral ma fay la nangam ci yàpp wi loolu dañ ko aaye ndax bu baax de ngën na liit muy der bi ak kawar gi sañoo koo jaay yoon dala koy aaye loolu fokk ñu fàttali leen ko képp koo xam ne ñëw nga fekk ilimaan raw la te allahu akbar jutoo koo waxit wa mudrikul qiraati yukabbiru kooku war naa kàbbar noonu la ko téere yi waxe war ngaa def kàbbar yi bu dee ci rakka bu nekk bi nga def juróom-ñaari kàbbar bu dee bi ci des nga def juróom ak ba ngay jógaale boo waa juróom rek ngay def bu ko defee nag kii nga xam ne ñaareelu rakka bi la jot moom juróom lay kàbbar bu ko defee nag ngeen xam ne solo soosu lépp noonu la amee bu ko dee kii ren di xar mi na wax bismillahi wallahu akbar loolu mooy li ñu leen di wax ci tabaski bismillahi wallahu akbar te boo xasee dawal paaka bi fii muy dagg boli gi ak ñaari sidit yi nga xam ne ñoo dar boli gi muy wada jey ni feeg dëggu leen bul teggi paaka bi nanguñ nga tàmbali ko ba mu yàgg nga ne daa ñëwul dem jëli beneen wala bokk da nga ko cay bàyyi di ko def bañ teg ko ca waaye doo teggi sa loxo nangu teggi sa loxo boo ko dee da yàq sam ren bi bu ko dee nag tey waxtaan yi fi ñu ko bëgg a tënk mooy kersa ci laa ko bëgg a jëme ndax benn borom xam-xam dafa wax ne alxayaau libaasun saatirun wa xijaabun waaqin wa sitrun min alcaybi wa huwa axul afaafi wa alifu ddiini wa raqibu lismati wa aynun kaali'atun taduudu an alfaxshaai wa tanha an irtikaabi alarjaasi wa sababun ila kulli jamilin wa qaala ahadu alxulamaai laa tarda xawla mri'in xatta tarda fi'lahu wala tarda fi'lahu xatta tarda xaqlahu wala tarda xaqlahu xatta tarda xayaahu fa inna ibna aadama majbulun ala ashyaa min karamin wa lu'min fa idaa xawiya alxayaawu xawiya alkaramu wa idaa dacufa alxayaawu xawiya lu'mu wa baynama kaana amiru lmuminin aliyun karama allahu wajhahu maaran bi sooxi albasrati wa kaana maahu xulaamuhu xunbar fa waqafa amaama gulaamin yabiicu athwaaban fa qaala yaa xulaamu indaka ثوبان ب5 دراهم فأعطى غلامه ثوب 3 دراهم وأخذ لنفسه الثوب ذا الدرهمين فقال له الغلام قص هذا أنت يا أمير المؤمنين فإنك تعلو المنبر وتخطب الناس فقال له أمير المؤمنين كرم الله وجهه وأنت شاب ولك بشرة السباد وأنا أستحي من ربي أن أتفضل عليك فإني سمعت رسول الله يقول ألبسوهم مما تلبسون وأطعموهم مما تأكلون kersa borom xam yi dañoo wax ne mbuumu jot la muuraay gu la daj kapp la dana suturaal nit ci ayib dana tax a fegu mooy mbokkum fegu rek dana moo taxoog diine ndax mënuñoo tàqalikoo dana la musal ab bët la boo xam ne dalay wattu ba ñaawteef du la dal dalay tere it laal lu bon sabab la boo xam ne moo lay jëme wa sababun ila kulli jamilin lu rafet lu ne kersa moo la ci xiir nga jëm ci am na ci borom xam-xam yi ku wax ne bul gërëm loo waxi nit feek xamoo jëfam waaye bul gërëm jëfi nit feek xamoo xelam waaye bul gërëm xelum nit feek xamoo kersaam fu mu toll bu kersa doomu aadama dañ koo móol ci ay yëf muy baax ak yamaay lu umu mooy yamaay rek la uma mooy allaimu mooy ci wolof ñu ngi ko daa waxe ab soxot bokkut ak soxat mooy ku yamaay jikko soxat mooy ku iñaan soxat mooy baatu wolof dëgg mooy ko
di dafa ab soxat la mooy ku yam jikkoom dafa rafetut la ko wala fi daal suturaale bu sa kersa dëree nee na nit doomu aadama dañ ko móol ci baax ak jikko yi ju yamaay boo fexe ba sa kersa ëpp doole bu boobaa sa baax mooy not boo fexee ba sa kersa doyadi sa jikko ju yamaay mooy not yàlla na ci yàlla musal am na boo xam ne Ali dafa doon dox ci marché Basra xam nga Basra fa la ñu yóbboon capital bi ginnaaw bi Ali yu faloo mu ànd ak xale bi mu daa àndal nga xam ne mooy bëkk néega mu xon bur la tuddoon ñu romb ñoom mook Ali képp ñu ànd Ali dafa woyofoon mook ñoom ñëpp dañoo woyofaloon adduna muy jënd ay yére mu dem ca marché ba fekk ki jaay mu ne ko waaw juróomi dërëm di laa yor ndax mën nga ma cee jaay ñaari mbubb yu tolloog lii waaye ji ne ko waaw bii de moom ñetti dërëm lay jar bii ñaar mu daal di jël bi tolloog ñetti dërëm jox ko xale bi mu àndal jël bi nga xam ne moom ñaar dërëm lay jar moom Ali xale bi ne ko amirul mu'minin dimbali ma bëgg sol bi yow mi nga xam ne yaay yéeg ci kaw minbar bi nit ñi di la xool ngay xutba yaa yilif nit ñi yaa war a sol mu ñetti dërëm mi man ma sol mu ñaar mi mu ne ko yow waxambaane nga sa der bu waxambaane mi ngi ci yow te kersawu naa ci yàlla ma ëppale la dara ndax déggoon naa yonent bi ne ñi ngeen di nekkal dee leen solal ci li ngeen di sol di leen lele ci li ngeen di lekk kersa moo tax mu defu Sidna Omar am na boo xam ne day yéeg ci minbar bi alburoodul yamaan yee mbubbi yaman yooyu dañ daal séddale léegi ay tiise yoo xam ne dañ koy jële yaman ñoo fi dàqoon tiise booba ci waxtu woowa ñoo indi tiise yi nag ku ne am ci menn Omar it menn laam muy bëgg a ñëw waa ji taxaw ne ko taxawal bi mu xutbaa ba noppi mu ne ko taxawal mu ne ko lu tax nga sa mbu mi yow xam naa ne am njool nga am nga yaram njool nga te gis naa ne sa mbu mi jot na la kon da ngaa jël ñaari mbubu wàcc Omar ne ko ana Abdoulaye Omar ñëw doom ji mu ne ko mbu mi lu mu demee mu ne ko maala may mbu mi ma amoon nga boole sofale ko mu doon mel mu ne ko rus naa di séddale dara ëppale leen ci loolu xayaa ko waral kon kersa jikko la joo xam ne day wommat nit jëme ko ci teet lu bon ak gàttañ lu dana tax kenn koo séqal ak feeg baalu woo ko ak doo am jàmm kersa dana tax ci nit mu yëg huboo diyatu gi dox diggante mag boromam wal xayaa yanshau min sori insani bi huboo diyati yaa al maabud da nga xam ne yàlla mi nga war a jaamu da ngay am kersa sa diggante ak moom wa min taqsir yi waxtu bu ne yaa ngi naan li ma waroon sama diggante ak yàlla te defuma ko man maa ngi ciy rus nag sama diggante ak yàlla te fekk sa conscience rek moom yow dong da ngay nekk sa ngeeganaay rek ngay waxtaanal mu wax loolu ngay wax loolu kersa dana tax su xéewal yi yàlla yi indi ci yow ak sàggan gi nga sàggan nga am ci kersa ci boppam dana dikk ci nit koo xam ne booy doon gone te dara yàqagu la fokk nit ki dana bari kersa ak képp ku yàlla dimbale sa damir nekk damir buy dund mooy nga am conscience buy dund wal wujdaanu dax nga am it looy yëg ci sa biir kooku fokk mu am kersa ak ki nga xam ne yëg am na yëgug biir mooy alxissul mulhiq am na ko ndax kersa dana waral nga bàyyi xel ne yàllaa ngi lay fuuglu mi ngi may gis ndax yonent bi nee na wa man utiya al imaanu bi jamihi su'abihi wa fi taliatiha alxayaau faqad utiya al xayru kulluhu wa man xorima al imaanu faqad xorima al xayaau wa man xorima al xayaau faqad xorima al xayru kulluhu ma'a rabbihi wannaasi ajmain fa man laa xayaa lahu laa xiwaa lahu faman laa xayaa lahu laa xiwaa bihi wala hissa hindahu wala sonra fiihi koo xam ne jox nañ la yonent bi nee na koo xam ne jox nañ la liimaan muy gëm yàlla ci mboolem xaaj yi mu war a àndal yépp na la wóor ne xaaj ba ca njëkk nag ëpp ca doole mooy kersa na la wóor ne jox nañ la yiw yépp
waaye kuñ xañ liimaan say lam fay na ndax bu waa xañ nañ la kersa te kuñ xañ kersa xañ nañ la yiw yépp loola yonent ba ci sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg nit ñi ndax ku amul kersa du mën a jàjju du amug yëg lim defit du yëg ne def na lu garaaw wala dara jëlee nañ ci an abi hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal alxayaau min al imaani wal imaanu fi ljannati wal badaau min al jafaai wal jafaau min an naar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci abi hurayrata mu ne kersa ci ngëm la bokk ngëm ci àjjana la dëkk al badaau basi a mooy ku ñaaw làmmiñ ñaaw làmmiñ ci bécci ngel nit la bokk te bécci ngel nit ci sawara la jóge kuy bécci ngel nit rek yor nga jikko joo xam ne ci sawara nga koo jëlee yàlla na ci yàlla musal sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jëlee nañ ci ibnu umar radiyallahu anhu qaala sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alxayaau wal imaanu xuranaau jamihan fa isaa rufiha ahaduhuma rufiha al axaru fa anta tara an alxayaa xarinu al imaani wa man laa imaana lahu laa xayaa hindahu wa man laa xayaa hindahu insanun waahilul yaqin munxarifu suluki galiisul uslubi wa isaa kaana hindaka min fadilatin saamila wa xuluqin jaami fa laysa hunaalika siwa xuluqil xayaa jëlee nañ ci ibnu Umar mu wax ne kersa ak ngëm dañ leen a lëkkale mënuñoo tàqalikoo bu benn bi demee rek ba ci des dem kon kersa moo lëkkoo ngëm ku amul ngëm du am kersa ku amut kersa nag nit la ku doyee di ak kóolutif ab ay saawoom it faw mu jeng mooy ay jaar-jaaram dana doon koo xam ne ku ñagas la du neex a jëflanteel kon bu ñu doon wax ngëneel loo xam ne moo ëmb lépp dañuy wax ne loola mooy kersa ku ko làq wa man ahrasahu wa huwa muminun faqad ahrasal xayra kullahu wa faasa bi sharafi wa ridwaani fi dunia wal axirati képp koo xam ne làq nga ko tadib jullit day na la wóor ni boo xasee am kersa tadib jullit yiw yépp daje na ci yow te texe nga ci tedd nga am nga honneur bu rëy am nga ngërëmul yàlla ci adduna ak ci àlaxira moo tax tarbiya li muy njëkk a def ci nit mooy fexe ba nit am kersa wa taxarisu tarbiyatu ala inhaasi suhuri fi l insani wa hasa suhur yantasixu anhu al xayaa ak yëg lay njëkk a def ci yow njëg googe nag kersa la lay njëkk a jural xata yataxawala hasa al xayaa ila taaxatin muwajjiha fi wusiha at taqwimu wa tawjihu wa tafsiru wa tarshidu ila kulli xayrin kersa lay njëkk a def kersa googee nag day soppiku nekk kattan mel ne énergie ci yow boo xam ne moo lay jubbanti boo xam ne dana mën a jubbanti dana la mën a gisal dana la mën a wax ne lee aw yiw la dana la mën a wax ne lee ab safaan la bu ci tàbbi wal kaf wal iqla lii ëpp naa dugg dana la aes ay yëpp xanaa ku ne xam na sax na ana sa waxat laa yaxfa ala ahadi anna dahaba alxayaa yuwaddi fi linsan ila alwaqaati wal mawti al adabi wal ijtimaai isman laa xayaa xindahu laa xayaata lahu wala kiyaana wala insaniyat laysa liman sahaba xayaau liman dahaba xayaau laa xayaa lahu wala kiyaana wala insanat liman dahaba xayaau koo xam ne sa kersa dem na da ngay daal dugg ci ñàkk kersa say teggi ne day dee ni ngay jaxasoog nit ñi du doo ko xam koo xam ne amoo kersa day mel ni dundatoo day mel ni amatoo day mel ni sa ak ndoom sa nite dañ na laysa liman dahaba xayaa'uhu saarin xanil xabiisi aw saajirin xam xabiisi ok képp koo xam ne sa kersa dem na luy dog sa digganteeg lu bon amatut ak lu lay jaaj ci lu xabiis laysa liman dahaba xayaa'uhu saarin anil xabiisi moom laa waroon wax aw saajirin an xabiisi doomu aadama bu ñàkkee kersa rek yonent bi melal na ko foo xam ne day
yahbitu min rasilatin ila arsalin wala yasaalu yahwa hatta yanhadira ila darakil asfali boo xasi ñàkk kersa rek yaa ngi wàcc di gën di wàcc di gën di wàcc ba àgg fa gën a suufee yonent bi melal na ko nag melal bu gàtt wax na ne isa arada allahu an yuhlika insanan nasaha minhu alxaya fa isa nasaha minhu alxaya lam talqahu ila maqitan mumxitan fa isa lam talqahu ila maqitan mumxitan nasahat minhu alamana fa isa nasahat minhu alamana lam talqahu ila xaayinan maxuunan fa isa lam talqahu ila xaayinan maxuunan nasahat minhu rahma fa isa nasahat minhu rahma lam talqahu ila rajiman muhlanan fa isa lam talqahu ila rajiman muhlanan nasahat minhu ribqatul islam yonent bi tënk na ko foofu nee na doomu aadama bu ko yàlla bëggee alak day dindi ci moom kersa bu dindee ci moom ci kersa day nekk nituk sànja day nekk kuñ sànj moom ci boppam day nekk koo xam ne day bañ ñëpp sànja ci wolof mooy bañ nit ñi te doo ko teg fenn bañ nit da ngay nekk nituk sànja moom it ñëpp dañ koy sànja maanaam dañuy jekk-jekk bañ ko bu ko defee nag boo xamee ne nekk nga di kuñ sànja yowet nga sànjaa amaanatu gi ma doon waxtaane daaw jéeg day dañ ci yow du doo am amaanatu mooy kóllëre kenn dootu ko am bu ko amaanatu dañetee ci yow kóllëre mooy tax lu bari nga di ko bàyyee xel boo xamee ne si kóllëre dañ ne ci yow ak workan ngay daal nekk di ku ñuy worit ñi ngi siqal dañ lay war yonent bi nee na boo xamee ne si nekk nga nag ci xaayin maqoona xaayinan maqoonan xaayinun maqoon boo ko xasee doon workat nit ñi di la wor yërmande day dañ ci yow bu yërmande dañee ci yow it nga daal nekk seytaane suñ feeñal boo nekkee seytaane duñ feeñal buumug lislaam dañ ci yow anañ ci yàlla musul kon noonu la yàlla noonu la yonent bi toftalee maraaxil tolluwaay yi nga xam ne saa boo ñàkkee kersa fii la yóbbu jëlee la fa yóbbu la fee jëlee la fa yóbbu la fee jëlee la fa yóbbu la fee ba génnee la ci diine lislaam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na feneen ne maa kaana al fuhshu fi shay'in illa shaanahu wa maa kaana al hayaa'u fi shay'in illa zaanahu nee na ñaawteef du nekk ci dara ndare bu da koo ñaawal waaye kersa du nekk ci dara ndare bu da koo rafetal kersa nag ñetti xeet la moom laay tëje kersa ñetti xeet la ahaduha hayaa'ul insaani min allahi taala benn bi mooy kersa gi ngay am si diggante sa borom wa yakunu zalika bi imtisaari awamirihi wal kaffi an sawaajirihi bi kersa ku ne war nga am kersa sa diggante ak yàlla mooy bu njëkk bi waaw loolu nuñ koy amee nag mu ne mooy nga topp ndigal yi ndax rus ko yim la jaaj yëpp naa la bu ko def nga bàyyi ko ndax rus ko rawaa ibnu mas'ud radiyallahu anhu annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal istahyu min allahi xaqal xayaa yonent bi xaala ñu ne ko dan xaala man xafisa rasa wa ma waha wal batna wa ma hawa wa taraka sinata alxayati dunia wa dakara al mawta wal bila faqad istahya min allahi xaqal xayaa yonent bi ibnu mas'ud rawaa ibnu mas'ud radiyallahu anhu ci yéen jële ci yonent bi ne yonent bi nee na kersa woo leen seen digganteeg yàlla dëgg-dëgg kersa ñu ne ko dëgg-dëgg kersa yonent bi mooy lan mooy sabab bii ak lim ëmb lépp dee ko wattu te yàlla tax loo ne dee ci bàyyi xel yàlla ci muy bët yeeg nopp beeg xel meeg lépp wal bat na oma xawa sa biir li ngay ciy dugal lépp dee ko wattu ngir yàlla te it ëppalante bi adduna bii ak gëppante bi bu ci am soxla waxtu bu ne deel fàttaliku dee di fàttaliku ne loo yor dana rab innal jadidayni isa mastawlaya ala jadidin adna ya ulil bila ñaar adduna ak guddeeg bëccëg loo yor lu yees lu ne buñ ci yàggee baagante loola rab loola borom xam-xam bu ko wax ñaareel ba mooy kersa gi nga war a am sa diggante ak doomu aadama wa ma hayaawul insaani min annaas fa yakunu bi kaffil asa wa tarkil mujaharati bil xabiir waaw sama morom daara doomu aadama bu ma bëggee am kersa ci moom nu may def mu ne nee na mooy bu ko indil benn lor bu koy sonal benn lor
te bu ko njéeméerlu wax ju bon boo ko defee sa moroom